من ظنني خير خديم المصطفى فإنني أغني وهو بمصطفى من ظنني خير خديم المصطفى فإنني أغني وهو بمصطفى من ظنني خير خديم المصطفى فإنني أغني وهو بمصطفى bismillah ñu del siwaat ci waxi sëriñ bi ci téere bi di garabug Tuuba ci xaaju ñetteel bi ñu war a tàmbalee tey ci waxtaanu juróom-ñett fukk ak juróom sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaara lahu daana digle kuy def albaqiyaatu saalihaat te mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allahu akbar mu ciy boole lii bala moo tàmbali mooy dafay wax ne saa boroom fas yéene naa dàq lépp loo xam ne xol faboon na ko jëme ko ci yow cig matadi te loola doon lu dàqu jàppal ne dàqu na ba fawwu te du sax mukk dàqu na njëkkug mbindeef dàqu na itam teewug mbindeef dàqu na itam fàddug mbindeef dàqu na itam tey dàqu na itam ëllëg door a wax subhaanallahi fanweer ak ñett maanaam bala ngaa tàmbali da ngay dàq lépp loo xam ne rek nit façon na ko wala mu waxoon ko jëme ko ci yàlla te loola dàqu sëriñ bi daana tàmm balaa ngaa def subhaanallahi fanweer ak ñett nga jiital loolu boo noppee itam nga tegaat yéene saa boroom fas yéene na ma saxal lépp loo xam ne xol faboon na ko jëme ko ci yow cig mat te loola doon lu sax ci yow jàppal ne loolu de saxal naa ko fawwu te duutul dàqu mukk sax na njëkkug mbindeef sax na itam teewug mbindeef sax na fàddug mbindeef sax na itam démb sax na itam tey sax na itam ëllëg door a wax alhamdulillahi fanweeri yoon ak ñett boo noppee nga teg ci itam ne loolu lépp de taxul ma jox ko la yelloog moom maanaam dàq geeg saxal geeg yëpp rek taxul nga jox yàlla li yell ci moom ndax ëpp na ko fopp te mësta dañ di ko ëpp na ko njëkkug mbindeef ëpp na ko teewug mbindeef ëpp na ko itam fàddug mbindeef ëpp na ko itam démb ëpp ko tey ëpp ko itam ëllëg daal di wax fanweeri yoon ak ñett allahu akbar teg te itam ne la yelloog moom de ci lu mbindeef mën a tudd moo di baatub laa ilaha illa allah waxdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir wér na su ko defee lii mooy gàttal bi mooy gàttaluk nettali bi waaye mel ni ne am na jeneen wax ju ma àndaloon wala boog am na ñuy wax ne li tax sëriñ bi wax lii dafa am ku masoon a laaj ne ko nooy defee albaqiyaatu saalihaati waaye incha allah luñ ci mën a xamaat rek dinañ ko indi incha allah wallahu a'lam ba tey sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaara lahu nee na woon fu fi waay nekk ci yéen na def jàkk lislaam lu lislaam bëgg rek mu bëgg ko waaye lu lislaam bañ rek mu bañ ko loolu mooy li suñu borom di wax rek wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbala minhu loolu tax sëriñ bi nañu jàkkaloo lislaam xool li ñu lislaam di digal ñu tënku ca xool itam li ñu lislaam di tere ñu bàyyi ko ba tey am na ku ñuy wax Ibra Faati bokkut ak maam Ceerno radiyallahu taala anhu mas naa ñëw fi sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaar loo fekk fa kenn ci mag ñi mu jox ko addiyaam ne ko joxaaleel ma sëriñ bi ne ko doomi Ablaay Njaay la radiyallahu taala anhu
sëriñ Tuubaa xaada loolu maxtaar loxo ne ko moom de laa doon doyee sax mayib mi daal di yóotu baaraamu mayib ak baaraamam moom téye boole leen ne leen taawanu alal birri wa taqwa na ngeen di ànd tey dimbalante wér na. ba tey am na ku mas a jébbalu ci sëriñ Tuubaa xaada loxo maxtaar loxo ne ko dama bëggoon tërbiyewu dama bëggoon a tërbiyewu sëriñ bi ne ko ku nekk fa kan moo nekk fa sa baay xëy na day taawu baayam mu ne ko man mi de maa fa nekk ci mag ak taalibe yu ndaw ya xëy na muy rakk yu ndaw ya sëriñ bi ne ko kon de soppil nañu la ko ci sa baay loo waroon a am fii dana la fekk foofa sëriñ bi wax nañ ne daf daan sàmmante lool yu mel nii ñaare sax boo daan ñëw ci moom te amoo ci sa ndigalul wayjur dafa lay wax nga dellu wala nga ñëw ba noppi sa wayjur di la laajaat dafa lay wax nga dellu. kii tamit bi mu ñëwee sëriñ bi laaj ko ndax sa wayjur am na ay doom yu mag mu xamal ko ne ko moom rek moo fay doom ju mag moo tax mu ne ko kon dellul te xam ne sa tërbiya defal nañ la ko foofa. loolu mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def rek ci waxtu woo xam ne daan nañ dem jihaad te am ci ñoo xam ne xëy na seeni wayjur àgg nañ foo xam ne faaw ñu am ku leen toppatoo wala ñoom rek lañ am ci ku leen mën a toppatoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen daan gàntal wax leen ñu toog ci seeni wayjur. loolu la sëriñ bi def fii rek wallahu a'lam. ba tey sëriñ Tuubaa qaada lahu law maxtaara lahu bi mu joxee maam Ceerno radiyallahu taala anhu wirdu almusabbaatul ashru dane ko koo ko jox texe na te dootul texee di ba faaw siiw na. ba tey sëriñ Tuubaa qaada lahu law maxtaara lahu nee na man Ndumbe bi ma xoolee fa sunu borom bind mbiram dama fekk bindaale wu koog lu toll ne fepp wërsëg maa far mbind ma def fa leneen siiw na. ba tey sëriñ Tuubaa qaada lahu law maxtaar lahu nee na xasiid ak minal xaqi jaa al xaqu de bi nga xamee ne sëriñ bi bind na ko daa wax ne ñu wekk ko fa buntu kër ga ku ko gis rek amuk texe. xasiid ak minal xaqi jaa al xaqu lil xaqi fi saxbi bi xaqin mubinin laa yuaanihi min saxbi xasida googu bi ko sëriñu bindee dane nañ ko wekk ci buntu kër gi ku ko gis rek amuk texe wér na. balay sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu mas naa sàkku ci sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu defal ko néeg boo xam ne dañ koy tabax. sëriñ bi ne ko Isaa ndax loolu xaj na ci àdduna daan ne ko demal ndànd defal ma ko fa ngir sa yéene danaa ko seet si incha allah bu noppee. waaye wax nañu ne bi mu noppee fekk na sëriñ bi làqu génn àdduna waaye wax nañ ne itam seet si na ko ne ko maa la waxoon danaa ko seet si te man lu ma wax def ko wallahu a'lam. ba tey sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Muhammadul Mustafa radiyallahu taala anhu ne ko lu mat a def de def naa ko li ma leen di digal mooy ànd tey jariñante. lu mat a def naa ko li ma leen di digal mooy ànd tey jariñante. mel na ne li tax mu wax ko daa am taalibeem bu faatu mu bëggoon ay barkeelu yu muy àndal bu ñu koy suul wala xëy na yu demee noonu. su ko defee dimbalante nag mooy ngay seet ki nga àndal li mu mënta ñàkk te mënalu ko boppam wala sax dana ko jafe nga di ko defal moom it muy def noonu. loolu mooy jariñante tahaawanu alal birri wa taqwa.
ba tey sëriñ Tuuba xaadalahu la maxtaar lahu mas naa wax sëriñ Mor Penda radiyallahu taala anhu dama bëgg ngeen góorgóorlu te fexe ba bu ñu demee yowmal xiyaam bu ma dara tax a jug daa di ne ana lan mooy darajay mbër ñëpp noppi kenn waxul dara sëriñ Tuuba ne ko ku nekk rek na ma wax la mu ci xam am ca ñu wax ne darajay mbër de xanaa weesuwul ku ñu ko mën a booleel rek mu daan ko te kenn mënu koo daan sëriñ bi ne ko loolu darajey mbër la waaye am na ju ko ëpp doole daan ne xam ngeen ju ko ëpp ñu ne ko déedéet sëriñ bi ne mooy mbër moo xam ne mbër mu ñu ko booleel rek mooy mbër moo xam ne mbër muñ ko jiinaaleel nga xam ne bu daanee wub làmb ja bu làmb ja béralee mbër moomee nekk ca mu yebal ay sur ay maanaam ay sóoru mbëreem maanaam xëy na mooy ay mbër yu ndawam ñu dikk daan mbër moomee nga xam ne bu daanoon mooy ub làmb ja waaye darajey mbër mooy ki nga xam ne dafa ñëw yebal ay mbërëm yu ndaw ñëw daan mbër moomee nga xam ne moom lañ jàppoon ne bu daanee rek ub làmb ja daan ne mbër moomee ca biir géew ba mu bañ a génn loolee mooy darajay mbër maanaam wax ji xaw na am nu mu mel waaye lim bëgg a wax rek mooy maanaam darajay mbër dëgg-dëgg mooy koo xam ne dangaa fekk mbër moo xam ne dañoo wax ne moo fi man te bu daanee ub làmb ji nee na am mbër moo xam ne dafa ñëw waaye mbër moom dana kii duma bëre ak moom ndax ëpp naa ko waaye samay mbër yu ndaw rek laa koy booleel jël kenn ci ay mbërëm yu ndaw boole ko mbër moomee ñu doon wax ne moo ëpp doole te it moo ub làmb ji mbërëm mu ndaw daan mbër moomee nee na loolu mooy darajay mbër looloo tax sëriñ bi ne leen fexe leen ba bu ëllëgee yomal xiyaam bu ma dara tax a jóg maanaam yéen taalibe yi nga xam ne yéen a nekk ak man bu ëllëgee fexe leen ba ràmm moomee ngeen fexe doon samay mbër yu ndaw di ma ràmmule nga xam ne dara daal du ma tax a jóg waaw kon mooy daal fexe rek ba bu ëllëgee ñu di ko dimbali ca ràmm ma ëllëgee yomal xiyaam dana am ñoo xam ne dañuy ràmm ay nit fekk ñoo xam ne sawara lañ waroon a dem ñu am darajaay mën a ràmm dugal leen àjjana ñoo ñii nag sëriñ bi la bëgg ay taalibeem bokk ci wallahu a'lam ba tey sëriñ Mahmoudan Touré radiyallahu taala anhu mas naa jox sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaar lahu am mbubb sëriñ bi teg ko fi kanamam am góor gu rafle gu fa nekkoon sëriñ bi ne ko jëlal mbubb mi jox ko kii mu barkeeloo ko ba mu ko joxee mu daal di koy sol sëriñ bi daal ne bismillah gis ngeen ko rekk de xiif ak raflekat amulub gent daal di def tekk ab diir ba mu yàgg daal ne bismillah loolu nu wax di kat bu doon léegi duñ ko wax ndax ndaw agsi na fi léegi ne ma saa borom nee na loo bëggul mu amati bu ko tudd te tudd naa loolu yi ba noppi xëy na muy rafle gi wér na ba tey sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaar lahu mas naa wax sëriñ Manjambu Silla radiyallahu taala anhu loolu seen borom di wax ci alquran te mooy wama tawfiqiya illa billah xam ngeen lu mu ci jublu mu ne ko déedéet sëriñ bi ne ko mooy man ak yéen daan ne loolu mu dellu waxit ne alhamdulillahi lazi hadana wala hadena li haza mel ne daa am lu ñuy joxoñ li haza ji xam ngeen ku mu ci jubloo mu ne ko déedéet sëriñ bi ne ko mooy man daa di ne baat yooyu na ngeen koy faral a wax ngir man wér na ba tey am na ko sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaara lahu masa wax ne ko Mamadu sàppe si sa baay daan toog te mu sës ci man bi mu fi jógee ba tey duma dégg ngir suuf si
lan la suuf si def mooy wax gi muy wax damaa bëgg a dem ca Madun Penda radiyallahu taala anhu daan ne ko lalal foofu sa kaala tibb suuf soosu yóbbu ko ca barabam boo demee nga gas fa tolloog dënn ba sotti ko fa booba ba tey duma dégg ndax nee nañu kat dañuy dem fekk na booba suñ Madun mi génnoon na àdduna waaye barab bi mu daan toog ci sàppe si nee na sëriñ bi suñ borom mayoon na ko muy dégg ñaxtu yi ñuy ñaxtu di wax ne dañoo bëgg a fekki Madun ba nga xam ne moo daan toog foofa mooy xëy na muy feppi suuf ya wallahu alam loolu day firnde rek li suñ borom di wax ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kaana xaliman ghafura ak li mu wax itam ne fama bakkat alayhim as-samaa'u wal ardu wa ma kaanu munzarin sëriñ bi tamit am na ñu mu waxoon ne ci gaay yàlla yi buñ fi jugee ñooñu asamaan seeg suuf sax dañ leen di jooy tabkil aradi alayhim kas samawati wallahu a'lam ba tey sëriñ Tuubaa xaadalahu loo maxtaaraloo nee na bu ñu demee ba ca kanam te gisatu leen ma te ngeen di ma wut te bëgg maa gis xam ngeen fu ngeen may wutee ñu ne ko déedéet sëriñ Tuubaa xaadalahu loo maxtaaraloo ne wut leen ma ci xasiida yi wut leen ma ci xasiida yi sëriñ bi day wax ne fa man araadal qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana la yansaahu alquran waxi yàlla la moo tax sëriñ bi ne ku koy jàng da ngay jege suñu borom subhanahu wa taala naka noonu itam ay xasidaam ku leen di jàng dalay jegeloo lool sëriñ bi ba man di wax ak yow su ko defee war nañoo xam ne itam dara soriwul boo jaaree ca yoon wa rek man nga ko am wallahu a'lam am na ku mas a indil sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaar loo ab téere bay dem sëriñ bi ne ko Mor mokkal nga jaalibatul maraaxiba mu ne ko daanaa ko yër de sëriñ bi ne ko yeggal suuf ma diglu la ko mu tàmbalee tari mu koy diglu di ko diglu ba mu àgg ci kun lii bi jaahi rasulillahi maalikuna moom la wax nag moom waaji maalikuna la wax sëriñ bi ne ko déet ka daal di koy joxañ baaraam ba ne ko maalikana wax nañ ne ginnaaw lii téere bu mu andeeti sëriñ bi ne ko jàng ko bala ngaa dem téere bu mu indeeti sëriñ bi ne ko jàng ko bala ngaa dem xëy na daa bokkoon ci bindkat yi wallahu a'lam ba tey am na ko doomam ju ndaw masa faatu mu ñëw ci sëriñ Tuubaa xaadalahu loo maxtaaraloo ne ko doomam dafa génn àdduna sëriñ bi ne ko Mor waa sëriñ bi sax dana ko Mor loo doon dox mu ne ko man de saa doom daa wopp ba faatu te bëgguma mu dem ca sëg ya maanaam bëgguma mu dem ca armeel ya sëriñ bi daal di koy muuñ ne ko Mor man ku la wax ne man damaa dekkal ku faatu mu ne ko Mbàkke kenn waxuma ko de damaa xam ne man nga ko rek sëriñ bi ne dënn ba mu yàgg mu ne ko jox ma bool bee mu jox ko sëriñ bi raxas ci ab tànkam jox ko ne ko boo demee jox ko ba mu demee nes tuuti sëriñ Tuubaa xaadalahu loo maxtaar la ko yónnee ndaw ne ko soo demee neel Mor kookee mu ne woon bëggul mu dem ca sëg ya nu mu def mu ne ko maa ngi ci am yaakaar de wax nañ ne bis bi sëriñ bi yebal na fa ñetti ndaw bi mu ñëwee ci sëriñ bi di ko sant sëriñ Tuubaa xaadar loo maxtaar loo ne ko bu feree jox ko soxna Kebe radiyallahu taala anha soxna Kebe daan na fóotal sëriñ Tuubaa lu bari ay yéreem ne ko jox ko soxna Kebe mu jàngal ko balaa mata dem kër nee na mu ne ko jërëjëf Mbàkke ndéem kon dina dem kër jërëjëf Mbàkke su ko defee ki faatu woon ki ñu wax ne moo faatu woon soxna Faati Saasa la tudd soxna Faati Saasa radiyallahu taala anha ba tey sëriñ Tuubaa xaadalahu loo maxtaaraloo nee na ku am mbokk na ko wax ne jébbalul bu nanguwul na jàpp ci loxoom ne ko jébbalul wér na
ba tey Sëriñ Tuubaa xaadaloxo la maxtaar loxo bi muy laaj 23 da koo ëppaloon fukki fan wala boog da koo àppaloon fukki fan ak juróom am ñoo xam ne amuñu ko te duñu mën a am ci diggante bi lool yi ba tax bi ko maam Ceerno radiyallahu taala anhu xamee ñëw njaareem leeral ko sëriñ bi bëgg sëriñ bi yokk ko sëriñ bi ne ko fa ma ko jëlee de daa neexul a dellu muy wax rek ba mujj sëriñ bi ne ko waa baax na kon defal nañ leen ko weer kon wér na ba tey Sëriñ Tuubaa xaadaloxo la maxtaara loxo bi muy laaj lim boobu daawul nangu ko joxe leneen lu dul xaalis daana wax itam dem leen delloo ko waxuma loolu lim boobu ma wax laa bëgg lim boobu ma wax moom laa bëgg bopp bu nekk joxe ko nga xam ne xëy na kon am na ñu daan indi lu ëpp loolu wala ñu daan indi leneen lu dul xaalis daan ne nag góor ak jigéen ñoo ci yam daan ne leen itam du addiya du sarax itam du asaka du muurum koor itam waaye seen njotu bakkan la mooy loo xam ne rek daf lay teree dem sawara seen njotu bakkan la mooy loo xam ne daf leen di teree dem sawara ba tey wax nañ ne am na lu doxoon diggante Sëriñ Tuubaa xaadaloxo la maxtaara loxo ak ku ñuy wax Sëriñ As Kamara radiyallahu taala anhu ci lu mu ko waroon a jox ci dénkaane boo xam ne ak kilifa moo ko joxoon ngir mu jox ko ba mu ko joxee itam laaj na ko ci xaalis lu bari waaye sëriñ bi maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu la wax mu ñëw Ndar bu liggéeyee lim boobu ba jox ko door a demaat feneen wér na su ko defee loolu mooy li ñu mën a bind te ñu mën koo jàpp teewul itam am na cosaan xëy na ku xam cosaanil wax ji di nga xam lan moo tax a jóg wax ji wér na ba tey Sëriñ Tuubaa xaadaloxo la maxtaar loxo nee na jox naa leen ilmal awwalina wal axirina su ko defee lii li tax ma andi ko daa am beneen nettali bu ma indi woon te amu ca waaye ñoo ànd te mooy ba tàmbalee du ma sëriñ si te it sëriñ si duñu man moog waxtaan wi ñoo ànd wallaahu alam ba tey Sëriñ Tuubaa nee na tubaab yi fi ñu mujj maak ñoom dama mel ne xalu sawara wu nekk ci biir tenq te barab bi nekk mbopp lëndëm itam te bu rotee mbopp ma tàkk ci seen kaw nee na sama diggante ak tubaab bi noonu la mel dama dem ba mujj mel ne ci ñoom xalu sawara wu ñu téye ci seen loxo te mënuñu ko wàcc ndax fiñ taxaw dafa lëndëm ba pare itam ñax mu wow kese la nga xam ne bu xal wi waddee rek foofu yëpp tàkk nee na sama diggante ak ñoom noonu la mujj mel loolu mooy misaal rek ci koo mënta jàpp mënoo ko itam bàyyi wallaahu alam ba tey Sëriñ Tuubaa xaadaloxo la maxtaar loxo nee na seen boroom daa am kaamil boo xam ne góorug yàlla gu muy yabal jamono dalay woo nga dikk mu jukki ci ay kayit jox la ne la demal àttee ko sa jamono su jamono ja jeexee nga delloo ko jukki ba daal di teg baaraamam bu tedd ba ca dënn ba daal ne góor yàlla yu njëkk ya ak yu mujj ya fii la jukki yi daa jóge maay kaamil ba su ko defee waxtaan bi nag am na bu mu nurool tuuti rek ca waxtaani Sëriñ Tuubaa ya wallaahu alam ba tey am na naar bu mas a fekk Sëriñ Tuubaa xaadaloxo la maxtaar loxo mu toog ci jàkka ji waxtu suba mu bëgg koo jox loxo sëriñ bi ne ko ginnaaw jullik suba ba jant bi fenk dañu fi sib saafante ginnaaw jullik suba ak ginnaaw jullik tàkkusaan nuyoo fi joxe loxo lu ñu sib la lu mooy rek koo xam ne day door a dikk maanaam gan guy door a dikk siiw na ba tey Sëriñ Tuubaa am na kilifa gu mag gu mas a ñëw ci moom ci sëriñ bi radiyallahu taala anhu di jooy sëriñ bi ne ko looy jooy
mu ne ko dama ragal dugub bi daaw jeex te dugub bi ren ñoragul. sëriñ bi ne ko danga may doyloo rek wala nga jàpp ma rek doyloo ma rek maay sàq mu dul fagg noor ak nawet maay sàq mu dul fagg noor ak nawet. ba tey sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu mas naa wax sëriñ Tuuba xaadaloxloo maxtaaraloxo maa ngi lay jébbal saa bopp ak saa njaboot ak saay taalibe. sëriñ bi ne ko Masamba yàlla ku ko sant mu dolli la, ku def lu baax itam am lu baax, waaye ku def ab safaan itam di nga gis lu baax te doo ca jot. daan ne ko na ngeen def mbooloom jàkka muy seen mbooloo, def aljana muy seen kër, bu leen naw itam seen jëf te jéggiwu leen siraat. ku leen wax ne maa leen gën nég leen ba mu romb leen dugg àjjana ngeen door koo nangu. wallaahu aalam. su ko defee nag loolu mooy gàttalu nettali gi.